abonné leen gaaw ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV bësal abonné bës cloche de notification bi nga am li nga soxla ci société ak ci diine xew-xewu jamono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi siibu seen chaîne Leral Plus TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñëwaat ak yéen ci seen darsu Laxdari tey nag ñu fas yéene waxtaane yi nga xam ne mooy toj njàpp di jéggalu nag ci géej a indi bi dërs bu bees xat-xatu jamono rek moo ko waral di wax ne yi toj njàpp dafa séddalikoo ñaari xaaj comme ni ko boroom Laxdari leerale xaaj bu njëkk bi mooy yi nga xam ne day toj directement moom boo ko defee directement rek sa njàpp daal dinay toj xaaj ba ca topp mooy boo xam ne du toj directement mais boo ko defee comme boo ko defee dana mën na indi loo xam ne day waral sa njàpp toj rek boo ko defee ñu ne la demal jàppi yépp dinaa ci ñëw leeral ko kon boo ci def ci yi may waaji wax rek war nga dem jàppiwaat ñu waxaale tuuti nag ci garde njàpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne am na ñoo xam ne foo leen gis ñi ngi téye njàpp foo gis ku mel noonu rek xamal ne kooku ku gëm yàlla la kon màndargaam gëm yàlla ñu bàyyi ci xel te bu fekkee foo toll di yor njàpp ku la liggéey du jàpp foo toll yaa ngi ànd ak jàpp ku la liggéey du jàpp ak liggéey ba lu mu foor foor donte sax boo demee bay tëdd nelaw balaa ngay nelaw nga jàpp tëddaale boo yeewee ci guddi gi tuur ndox nga daal di jàppaat soog a tëddaat kooku ku koy def daal ku la liggéey du jàpp de lu yéeme la nag ndax jàpp leer la te liggéey ak ay njabar yooyu ñuy def jëmale ko ci doomu aadama lëndëm te leer ak lëndëm du ànd leer mooy dëgg lëndëm mooy neen te qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil hakaza noonu rek lay demee kon ñu bàyyi ci xel bu baax fu ñu toll rek di ànd ak njàpp lu mat a bàyyi xel boo nekkee ak sa soxna boo wàccee da nga soxla nekk ak sa soxna ñi am soxna da nga soxla boo wàccee daal di koy biis wala booy xëy daal di koy biis waaye boo ci def rek su boobaa comme laal jigéen dana bokk ci toj njàpp buñ ci eggee danañ ko gën a leeral nga dem jàppiwaat hakaza ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon bi ci xaaj bu njëkk bi mooy yi nga xam ne day toj directement njàpp yooyu nag 5 la 3 yi ñett yi mi ngi jógee ci kanam yeneen ñett yi mi ngi jógee ci ginnaaw ci awra bi ci kanam ak awra bi ci ginnaaw yu jógee ci awra bi ci kanam mooy saw tur ndox bokk na ci ñaareel bi mooy masyu danaa la wax lan mooy masyu buñ ca eggee insha allah en tout cas góor moom ci góor lay génn ñetteel bi mooy wadiyu moom gannaaw boo tuuree ndox ba pare lay génn le plus souvent boo sawee ba pare lay génn te na muy génnee da nga xam ne ñiy bokkul ak tuur ndox bi ndax mooy gën a weex te façon bi muy génnee ak saw bi ni muy génnee bokkul loolu tamit day waral sa njàpp daal di toj ñaar yi ñu ngi jógee ci ginnaaw ñaar yi jógee ci ginnaaw mooy dem cabinet dem douche soo ko defee sa njàpp toj beneen bi mooy ngelawal pete ngelaw bu génnee ci sa ginnaaw moo xam ba muy génn ànd na ak son wala àndul ak son ñaar yëpp day toj njàpp benn mu ànd ak son wala mu ñàkk ànd ak son
kooku yëpp day toj njàpp. léegi ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli waaye mi ngi sentir na ci diggante foofu ngelawal di génne am na daal lu fa nekk, ma ngay sig sàkk li fa nekk ngelawal la wala du ngelawal, te moom tànc ko waaye mi ngi sentir daal am na lu fa nekk. boo ko tàncee nag boroom xam-xam yi am nañ ci wuute. am nañu ne bu fekkee yaa koy tànc ba mu lay teree def farata yi, su boobaa da ngay dog julli nga dem jàppi. bu fekkee nag terewulaa def farata terewulaa def sunna, su boobaa nga continuer julli, mais li gën daal mooy nga dem jàppi sax. waaye bu fekkee nag la ngay sentir tàncoo ko te am na looy sentir ci diggante bi te ngelaw génn, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko ko laajee daf ne seytaane dana ñëwal kenn ci yéen buy julli di ëf diggante ñaari toogukaayam yi mel ni ngelaw bu fekk dara nekk fa, ngir rek hésité loo ko ba xelam dootu nekkati ci julli gi. nee na nag loolu bu leen dalee bul dagg sa julli di dem lu dul nga dégg nga yëg ngelaw génn, wala nga dégg son bu génn ci ginnaaw, son bu benn signal bu génnee foofu noonu ci suuf. kon ngelawal lay toj njàpp. léegi nag wax naa la tuur ndox ci génnee ci kanam, wax la masi, wax la wadi, wax la ngelawal, wax la dem cabine. am na lu ñuy tuddee salas te ñu lim ko ci yeneen téere yi, nga xam ne nit ki da koy takkoo fu mu toll tuur ndox di génn ci kanam te mënu koo téye, da koy dal lu bari. léeg-léeg du ko dal, mais lim koy dal moo ëpp, wala sax lim ko dul dal moo ëpp, wala lim koy dal ak lim ko dul dal yépp ñoo tolloo. léeg-léeg mu dal ko, léeg-léeg du ko dal. kooku bu fekkee lim koy dal moo ëpp, loola tojatul jàpp, waaye sopp nañ julli bu nekk rek mu dem jàpp moo gën. lu ñu sopp mooy loo xam ne boo ko defee moo gën. bu fekkee tamit ci tuur ndox la wala ci wadi mun na am, toujours rek moom day génn masi, toujours day génn wadi, toujours day génn tuur ndox. ñoo jigéen gi nga xam ne réglam day passé 15 jours toujours di dem ba ay 20 jours yooyu ñoo yem, loolu istixaada lañ koy waxee. bu passé aada bu ñu ko tàmm gis rek buñ demee ci baabul xayd dinañ ko gën a leeral. bu passé aada bu ñu ko tàmm gis tam yokk ñetti fan yi te arrêté wu rek, su boobaa loolu deret ji ci topp istixaada la, du ko tee julli, du ko tee woor, du ko tee def ay farataam. kon ñooñ sopp nañ ci ñoom chaque julli ñu jàpp, loola tëjatu seen jàpp. bu fekkee ne c'est très rare mu ñëwal, rarement lay am salas, maanaam rarement lay nekk toujours dégg nga zakaram di toq ndox, ni ki weer bi daal ñetti fan la ko ciy dal chaque weer, wala sax mu toog ay weer du ko dal, waaye daal néew na lu mu koy dal. su boobaa su ko dalee dafa war a dem jàppi, comme bëriwul lu mu koy dal. bu fekkee ne lim koy dal ak lim ko dul dal ñoo tolloo, su boobaa dégg nga am na ñu ne dafa war a jàpp, am na ñu ne tamit warul jàppi. ñaari wax la ci boroom xam-xam yi wax. hakaza kon moo tax boroom Laxdari daal ne nawaqidul wudu yi toj njàpp ahdaasun yoo xam ne day toj directement la, wa asbaabun ak yoo xam ne day waral toj. du toj directement waaye day tax toj am, mën na am toj am te doo ko yëg. nee na fal ahdaasu yi nga xam ne ñoo koy toj directement, al bawlu mooy saw, tuur ndox, wala xaayitu ak dem joor, dem douche, dem cabinet wala dem àll, yooyu yëpp ay tuur la ci. comme ni ko arab bi suturaale noonu la ko olof bi suturaale, ndax xaayit mooy place boo xam ne dafa suufe, nga xam ne ci lañ ko daan defee, wala place bu làqu, loolu lay firi ci arab. mooy ñaareel ba riixu ak ngelawal, wal masi ak masi, wal wasi ak wasi, boo ne wasi baax na, boo ne wadi yu baax na. wal asbaabu yi nga xam ne mooy sabab toj njàpp nag, ci lay ñëw ak yow, du ko toj directement mais dana ko sabab. ba ca nekk an naw mustaqilu mooy nelaw yu diis, moo xam mu yàgg wala mu bañ a yàgg, waaye bu diisee rek nga xam ne nit dugg na ci néeg bi yëgoo ko, wala nit génn na ci néeg bi yëgoo ko rek, su boobaa war ngaa dem nga jàppiwaat. wasuk wal irmaawu ak xam, bu fekkee nag nelaw yi dafa oyof, yaa ngi nelaw mais lu yëngu rek nga jóg, su boobaa nelaw yooyu tojul, yàqul njàpp. bu fekkee nag yàgg nga ci nelaw yoo xam ne dafa oyof, sopp nañ nga dem jàppi waaye warul.
bu gàttee nag soppuñ sax nga dem jàpp bu julli jotee rek na nga julli yu diis yi nag mu yàgg ak mu bañ a yàgg da ngay dem nga jàppi wala yaxmaaw ak xam ku xam sa xel nekkatu fa léegi nag nelaw yu diis yooyu boo ko defee mun nga ngelawal te doo ko yëg dégg nga mun nga def leneen ni te doo ko yëg boo yeewoo ba soo koo gis dégg nga kon moo tax ngay muy waral mu bokk ci sababi was dégg nga xam tamit kazalik wasu ak màndi moo xam màndi ci lu xaraam la wala màndi ci lu dagan la wal junuunu ak dof am ñu koy tuddee zawalul aql xel mu dañ xel nag du dañ waaye xel day muuru ndax bu dañee doomu aadama day muuru bokk na ci liy muur xel nag koo xam ne day daanu ay rab ay jinne wala koo xam ne dafa crise wala yu mel noonu ku dof yooyu yëpp ci muurum xel la bokk ak màndi ak xam dégg nga ba ci sax nelaw yu diis xel mi nekkatu fa yooyu yëpp ci muurum xel la bokk moo tax boo ko defee ñu bëgg nga dem jàppi nit ki noonu boo tuddee xel mu muuru wala xel mu moo xam ne daal boroom yëgatu ko ki nga xam ne xalaatu àdduna daf koo not muy xalaat di xalaat ba mel ni sax nekkatu fi boo ko wokkee sax wala nga woo ko du la dégg kooku mën nañu wax ne xel mi nekkatu waaye li ëpp lan mooy àtte dafa war a jàpp wala warul jàpp dañ koy jàppee comme koo xam ne dégg nga dafa dof ki dof wala loolu boroom xam-xam yi wax ji ñu gën a siiwee mooy kooku jàpp waru ko ndax ay xalaat moo ko yóbbee loolu muy lu mat a bàyyi xel bokk na ci yi toj jàpp woon xubletu ak fóonante gémmiñ ak gémmiñ fóonante ci gémmiñ ak gémmiñ lañ wax waaye fóonante ci lex kooku kenn waxu ko kooku bu fekkee ba nga koy def danga cee jublu bànneex wala nga am ko ci donte wutoo ko ci woon wala nga wut ko ci te amoo ko ci wala nga am ko ci yépp su boobaa da ngay dem nga jàpp mook laal ñoo yépp fóonante boobu nag bu fekkee sa doom nga fóon ngir tàggatoo ak moom wala ngir foye xale boo xam ne sax kenn mënta bànneexu ci moom kooku su boobaa fóonante boobu du waral jàppi wala koo xam ne sa ko araamante la kooku koo xam ne dans les normes waroo am bànneex ci moom bu fekkee wér nga yaa ngi àndal sa wér kay kooku waroo am bànneex ci moom su fekkee kooku nga fóon it ngir tàggatoo wala ngir mu nekk ci ay xat-xat nga yërëm ko fóon ko wala nga akolaat ko wala yu mel noonu su boobaa loolu du war a jàpp wala sa yaay wala sa mag mooy sa yaay wala sa mag wala sa rak wala sul marat ak laal jigéen in xasada bu ci jubloo àllsata bànneex buñ ne lamsu nag laal loxo moo koy def buñ ne jonjoo ak yaram mooy yaram ak yaram daal di laalant ñaar yooyu yëpp day war a jàpp waaye kañ in xasada bu ci jubloo àllsata bànneex bu fekkee ba mu koy def ngut bànneex moo taxoon te kam ko def ak kooku du koj araamante mooy koo xam ne mënoo koo takk soxna koo xam ne ab jàmbur la nag mooy koo xam ne dagan na nga takk ko soxna dégg nga kooku bu fekkee moom nga def laal googu te bànneex nga ci doon wut wala sax ba nga koy def wutoo ci bànneex mais am nga ko ci te wutoo ko ci ni ki noonu tamit bu fekkee wut nga ko ci te amoo ko ci boo ko ci wutee moom nga am ko ci ak nga ñàkk ko ci am da ngay dem nga jàppiwaat doonte sax sa soxna la aw wajadaha wala mu am ko ci wa wasu zakari ak laal zakara bi baatinil ka fi ci biir tenq yi nga laal sa zakara te laalee ko ci sa biir tenq su boobaa kon laal googu dina waral jàpp laal ko directement nag waxuñ nga laal ko ci kaw tubay waaw da nga koo laal ci kaw tubay kooku waralul jàpp waaye bu fekkee sa deru loxo bi ak sa deru zakara bi dañoo laalaat kooku la ñu wax su boobaa day waral jàpp aw baatin asaabi wala nga laalee ko ci biir say baaraam day waral jàpp wa man shakka ku sikki sàkka fi xadasin ci toj wajaba war na alayhi moom alwudu jàpp koo xam ne jàppoon na waaye mi ngi hésité ba xam bi mu jàppee jàpp mi toj na wala tojul wala jàppoon na waaye am na benn instant sentiroon na sam jàpp toj na ñaar yooyu ban moo ci jiitu jàpp bi ak toj bi ban moo ci jiitu sikki sàkka bi boo ci mën di def da ngay dem nga jàppi illaa ne ko lu dafa nekk mu wos bi sax koo xam ne dafa taqoo hésité koo xam ne dafa saxoo hésité wolof di ko wax jax-jax la moom toujours rek ci loolu la dëkk mënul toog journée ba mu jeex te hésité wul ba xam sama njàpp toj na wala tojul kooku su boobaa fala shay alayhi
dégg nga dara waru ko teguñ ko dara kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy toj njàpp directement ak yi nga xam ne day toj njàpp indirectement. mu continuer nag leeral comme waxoon na masi lan moo ci wax waaye ji bu dana war alay ci moom xaslu zakari raxas zakara kullihi lépp minal masi ci masi boo ko gisee da ngay raxas sa zakar yépp waaye walaa yaxsilu du raxas al unsayayni ñaari way yoor yi mooy xuur yi ànd ak awra bi du ko raxas waaw dégg nga zakara bi du raxas catu zakara bi kese ci masi waaye zakara bi yëpp lay raxasaale moo gën a siiw ci wax borom xam-xam yi. wal masi lan mooy masi nag wal masi huwa moom almaa u mooy noonu alxaarij ba aji génn inda shahwati sugra ci bànneex bu ndaw mooy génne masi bi tafakkurin ci xalaat aw nazarin wala xool aw xayrihi wala leneen waaw bànneex bu ndaw mooy jigéen romb la nga di ko xool kenn na ko yàlla bindee kay jàkkeer la comme ni ko Ablaye Faye di waxee kay de jàkkeer la ndeysaan di ko xool ba yëg na sa zakari jóg na taxaw na sa tubéy ji fees na del sax ba indi ndox mu muy indi nag su boobaa loola la ñuy tuddee masi wala sax xooloo sax mais dangaa xalaat toog di xalaat jigéen di xalaat sa soxna di xalaat koo xam ne danga am cofeel ci moom wala ngay xalaat ay bànneex say célibataire bu metti dana ko waral kon gars yi da ngeen takki dégg nga aw nasar wala xool wax naa ko xool benn ba yaa ko moom bu xool bu njëkk yaa ko moom waaye xool bu ñaareel nag moomatoo ko kon nañuy yem ci bu njëkk tey bañ a ñaareel xool tamit continuer fixé su boobaa yaa ngi ci ñaareelu xool moo xam yëg nga ko wala yëgoo ko fii bu fekkee daal xool bu njëkk bi daal ci gàttal mooy bi nga xam ne defoo ko intentionnellement kooku may nañ la ko waaye bi nga xam ne lorsque sa intention ñëw na ci rek donte sax siggiwoo yaa ngi continuer fixé kooku yaa ko tey moom la alquran di wax xaa'inatul a'yun waaw li nga xam ne ba sàcc na ko ci xool yàlla xam na ko ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi sudur ak li nekk ci sa biir xol kon boo ne benn xool ba rek ci laa nekk maa ngi fixé yàlla xam na li nekk sa xol te xam na tamit xool bi ngay xool lan moo ko waral kon xoolu bànneex daal tere nañ ko góor mu xool ko jigéen lu dul nag ci koo xam ne da koo bëgg a takk wala koo xam ne da koy jàngal wala koo xam ne daf koy seede daf koy témoigner yooyu wala koo xam ne day faj ci wàllu faj maye nañ ko fekkee jigéen googu rek moo fa nekk pour faj la kay kooku maye nañ kon loolu lañ maye ci xool danay waral nag mas yu génn aw xëy nii wala leneen dul lool sax wala nga nekk di foog sa soxna ngeen di bëree wala yu mel noonu yooyu yëpp dana ko waral waaye bu dee keneen ku dul sa soxna nag nga defal loolu def nga lu xaraam mas yu génn na ci bàkkaar lay doon nga jéggulu rek kon loolu moo nekkoon Laxdari tey bi vidéo bi di ñëw insha allah danañ waxtaan ak yéen ci des bi di ñëw ci comme jeexal nañ jàpp ñu waxtaan ak yéen ci njëriñu jàpp lan lay def ci jullit bi insha allah kon Leral Plus TV ñu ngi leen di tàggu foofu ba beneen des insha allah bësal abonné boo bësee abonné automatiquement benn cloche dana affiché ci wet bi nga bës ko bu ko defee lu ñu dugalati rek dana ñëw ci yow automatiquement sans ñu partager leen mbir mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu